mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm ci réew mi ñu ngi nuyu El Hadji Bougane di ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu Cheikh Mbacké Ndiaye ci Pikine ak soxna Ramasala ñu ngi nuyu soxna Ganciri Gueye maa ngi nuyu le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts ak le commissaire Demba Sarr ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu Mamadou Ndiaye bu amoon 5 ñu ngi nuyu Sénégalais yi fu ñu mën a nekk di nuyu waa bitim réew tey dañu ñëw si lu am solo lu ñu jot ay laaj lu bëri muy wàllu xol buy metti xol nag buñ ko déggee waxuñu estomac tey ndax léeg-léeg nit ñi bu ñu amee problème estomac problème xol la ñuy wax xool ko xol bi ñuy wax cœur moo tax ñuy wax tey mu ne si wetu càmmañ gi di sànni deret ji si yaram bi kooku mooy tax deret di daw mooy pompe bi nga xam mooy pompe deret di ko sànni si yaram bi mu bari nañu siy jàmbat ay jafe-jafe lu mel ne muy jam wala muy metti wala muy diis dañ ci indi lu mu néew juróom-ñett ba juróom-ñeenti tegtal bu njëkk bi da ngay wut garabu dori mu ñuy wax la Maytenu sénégalensis soo jëlee car bi rek nga xam day ànd ak xob yeeg bant yi nga damate ko ba mu sew baxal ko ba mu bax nga si suuru di si naan boo suuroo ba noppi da ngay wut loo xamante ne da nga koy baxalit di ko naan su ko defee si kàttanu yàlla boo jëlee nga ba mu fees si loolu nga damate baxal ko si litre ndox genn wàll 5 minutes nga segg ko dee ko naan par kaasu ataaya boo ndékkee boo aña ba si kàttanu yàlla am na solo si mbir moomu. ñaareel bi mooy reenu ngeer juróomi reenu ngeer ngay wut nga baxal ko si litre ndox lu mat fukki minutes denc ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo aña boo ñetteelu tegtal bi mooy jinjeer ak limon boo amee jinjeer def ko jus da ngay jël tolloog loxo ba mu feesee nga dëbb ko def ko jus si litre ndox saa yoo lekkee da ngay xel genn wàll kaas jël benn doomu limon pajal ko si naan baax na si xol buy metti ñetteel bi mooy sungufu fayaar mooy le Clospirmum tinctorium soo amee Clospirmum boobu da ngay tibb genn wàllu kuddu bu ndaw maanaam kuddu bu ndaw ba mu raase def si kaasu ataay def ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu tey nga segg naan ndox bi tuur sungus tegtal bi si topp mooy reenu papaya ñett rek nga si wut ñetti reenu papaya nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo reer bi si topp mooy reenu ngolloñ nga Hymenia americana jëlal ñeenti reenu ngolloñ nga baxal ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo reer bi si topp mooy xobu digóor l'Annona sénégalensis boo amee digóor xob bi tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal ko 5 minutes segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo digóor boobu xob bi maanaam boo ko dee jël dafay prévenir même crise cardiaque tant que yaa ngi koy jël crise cardiaque du la gaaw a dal moog reen bee yam boo amee reenu digóor moom juróomi reen yi ngay jël kon xob bi baax na reen bi baax na baxal ko si lu tolloog litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee ba ñaari garab yooyu moo xobu digóor bi ak reenu digóor bi dañuy prévenir même les crises cardiaques bi ñuy jeexale mooy xobu alom soo amee xob bi mooy le Diospyros nespiliformis da ngay tibb sa loxo infusé ko si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee ba loolu la ñu indoon si li nga xam ni mooy saafara lii di mettitu xol. question yi nit ñi indi tey ku njëkk ki moom daal infection urinaire maanaam doomu jàngoro yi nga xam ñoo ne si sawukaay bi paftan bi ñooy tax buy saw muy tàng wala muy lakk wala bu ñu sawee mooy dafa des infection urinaire boobu la am dañ ko tegtal ñaar benn bi mooy karawu mboq mooy barbe de maïs boo jëlee mboq bi rek temps yi mboq am na karaw googuy lang rek tibb sa loxo ba mu fees nga infusé ko si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole ñaareel bi mooy ngun-ngun
nga bëgg ngun infusé ko si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee ba ñaar yooyu boo si jël rek mu fajal la infection urinaire boobu. ñaareelu question bi kii maux de dos la maanaam digg ginnaaw gi mooy metti da ngay wut xasum looro ak xasum ngi gis looro ngi gis boo amee bu ne ñetti xas rek togg ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba te booy tëdd nag soxna si jël doomu kaani boo jëlee kaani rek mi ngi nii mu la koy bombal si di ginnaaw gi di la ko froteel si kàttanu yàlla da nga am jàmm ñu leen tàggu fii leen jox naa def si benn émission ba gërëm jërëjëf